ak senevision.com, la crédibilité, notre credo. man ay saag laa doon jaay ay saagu jigéen mais dara génnul. Cheikhouna Sourang laa tudd. di sant yàlla te delloo lépp si moom di ko sant bu baax waaw métti na mais sant yàlla rek daal sant yàlla si lépp parce que mënoon naa gën a métti mënoon naa nekk suñu bakkan mënoon naa nekk lu gën a métti ndax lu bon am na lu bëri lu ñu rawalee te bu ñu rawale wutoon dara tamit dañ ciy sant yàlla voilà. lakk gi duñ ko giñ kenn organisation dëgg la waaye dëkk bi benn marché moo fi am. man mi lakkale naa si place laa lakkale mais si mbedd mi ñu naan dafa xat fa laa newoon ba am lu ma wute place tey waaw ñi nekk si mbedd mi amuñu pexe te amuñu faneen fu ñu liggéeyee moo tax bu ñuy organiser tamit ñu fexe ba kenn du loru wax dëgg yàlla lakkale nañ si waaye giñuñu ko kenn dañuy xam ne dogalu yàlla la rek ndax bëri nañu yor ay place si mbedd mi lañ newoon ba yor seen place tey kon daanaka kenn du ko giñ ay naan waa mbedd mi laak fii dafa xat ak courant ak dañ koy delloo si yàlla rek. waaw dañ koy delloo si yàlla rek. man Elas laa tudd Elas. waaw métti rek ndax gars yi bari am na si ñoo xam ne génnewuñ dara seen place dafa lakk ba jeex tàkk te am na si ñoo xam ne yaakaaruñ ci kenn si seen bagage yooyu lañ yoroon seen i kër quoi sësuñu ci kenn am na ñoo xam ne sësuñu ci kenn fi lañ nekkoon di daan seen doole di dimbali seen njaboot instant yii nii seen bagage yëpp lakk na waaw. lakk gi rek du première lakkam quoi. lakk na fi ay yoon te même wax bi la ñuy wax rek bu jàllee comme noonu rek lay demee waat waaw. taabal yi daanaka am na si yoo xam ne oto sapeur fii la taxaw mais taabal yi tamit gars yi fi nekk dañuy wut comme ñun ñu yori place waaye comme li ñu wax mooy comme bu ñu wàccee ñu def ko sësale ko ne la ba bu oto ñëwee mën a jàll mais ñi fi nekk ñun yor place yeeg ñi nekk si taabal yëpp ñoo bokk li ñu bëgg mënuñu leen a siis ndax ku amoon la la gënal doo toog fii nii ci télé bi di jaay ñàkk pexe la rek waaw ñàkk pexe rek moo waral gars yi di toog ci télé bi nii di jaay mais ku amoon la gënal da ngay yor place comme ñëpp di tëjee ko ubbi doo déranger kenn mais xam nga yàlla daa bind te yemalewut loolu moo tax quoi. lan ngay xaar ci kilifa yi. xanaa ñu jàppale gars yi rek jàppale leen rek fii bari na ay jàmbaar bañ nañoo jëlee fi jàmbur moo tax ñuy ñëw fii di daan seen doole quoi xanaa ñu jàppale leen rek incha allah. man ay saag laa doon jaay ay saagu jigéen mais dara génnul. man moom yooyu wax dëgg yàlla du ma si sori quoi parce que daanaka man du ma wax lu ma xamut quoi dëgg yàlla. ñëw naa muy tàkk gis naa gars yi koy dund comme ni ko gars yi dund rek laa koy dund waaye du ma ci wax naan ay kii ak yooyu noonu wax dëgg yàlla. ak senevision.com, la crédibilité, notre credo. senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi.